mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi ñuy faral di topp ci seen bi tey nag ñu indi leen benn waxtaanu Serigne Sam Mbaye bu jëm ci wàllu muurum koor comme que suñu borom def nañu waroon weeru koor gi nga xam ne léegi ñu gën ci jàmm ñuy ñaan suñu borom mu nangu ñu lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax te mu nangu ñu suñuy koor te gis nañ ne bu jamono ji nit ñu bëri dañuy soxla woo xam ndaka la ñuy def pour mën a génne seen muurum koor ak lan la ci diine wax ak ndaka niñ koy defee ak yan mooy sartam ak ban heure moo baax a génne ko ak kañ lañ ko war a génne ak ban heure lay wees mu bëri loo xamee ne bëri na ci ay lent bëri na tamit ay wax mel ne tey dañoo bëgg indil leen benn waxtaan boo xam ne boo ko teewloo ñu ànd déglu ko incha allah di nga xam bu baax a baax ndax nga war a mën a génne sa muurum koor ñan nga ko war a jox ak ndaka nga ko war a defee kon li ñuy dégg ànd ak Serigne Sam Mbaye mu leeral lan mooy muurum koor di la wax bu fekkee ne yow gën nga seen bi te abonné ko ñu ngi lay wax nga abonné te like suñu vidéo ñu ngi lay ñaan tamit boo ko mënee partage kenn ko xamee wala leeral ne dina ci jëriñu nga envoyé ko kon Serigne Sam Mbaye lan mooy muurum koor si muurum koor itam wala maa ngi bari nañ ci ay wax waaye ñi nga xam ne ñoo nangu gën a gaawal bi ne ñaari fan man nga koo génne lu jiitu bis bi maanaam ñu ne gannaaw ëllëg la korite nga génne ko tey li ci gën a sopp nag bala ngay xëy dem ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko boo gisee ñi koy jox moom la ñu gën a sopp ndax muuru koor mooy asakay koor dañ ne koor dañ koy aj duñu bindagul tuyaaba ji ba nit ki joxe muuru koor it du faat bu fekkee ne amuloo ko wala nga fàtte ko wala nga nekk foo xam ne mënuloo koo génne ba koor yi gi wéy bu feeg déwén itam foo ko mën a génne rek war nga koo génne ko defee nga xam ne kon am na ak yaatu boo xam ne mën na noo bañ a raw ndax bu paasee itam ko fàttali ko rek te am ko mën nañ koo def waaye nag liñ ci gën a sopp ndax wala ma am na ñuy dem bari sax boo jullee ba noppi soo koy def du doy waaye loolu wóorul ndoxul sa suñu ko fenn daal bala ngay xëy jëm ci jullikaay ba nga génne ko joxe ko loolu la ñu sopp bu fekkente nag war bi moom kañ lay war ne ñu bu weer yi feeñee war na te loolu waaye boobu li ngay xamee lu tax ñu di ko toppatoo moo di kii juddu ci guddi gi bu fekkee ne dañu ne bu weeru korite feeñee rek kii juddu ci guddi gi war nañ koo génneel muuru koor bu fekkee nag dañu ne bu setee lay war kon ki juddu ci guddi gi muuru koor bi du ko war nga xam ne kon bu takkusaanee ku juddu dana la war dana la war ndax bii jant di soo weer bi feeñ fekk na ngay dund bu fekkente nag kon jant dafa soo bañ gis weer yi bu soog a juddu dañ ne du ko war ci ñi nga xam ne dañu wax ne bu weer yi feeñee lay war waaye war gi teewul ñu mën a génne lu ko jiit maanaam ba mu wareegul nga xam ne wareegul waaye xam nga ne warugar la boo xam ne mu ngi ci salwas te bu kore gi jotee bu weer yi feeñee dana la war nga daal di koy génne tey fekk suba la ñuy wari wala nga génne ko tey fekk gannaaw ëllëg la ñuy wari vraiment wax nañ ne loolu itam mën na nekk xamoon ngeen itam nag ndax am na ay pot yoo xam ne ci lañ koy nattee wax yi ulama yi daf cee wuute ñii dem nañ ba ne 1 kilo 800 ñii 1 kilo 900 ñii 2 kilos ñii ba dem ci 2 kilos 100 200 am na sax ñëw ba tey loolu waaye li ko daan natte daal ñaari loxo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tàllal nii ñu ne nag kon digg bi nit koo xam ne loxo bu rëy bu ëpp loxo tuuti bu ëpp mu tàllal ñaari loxoom su tëddee ko du ko tàllal du ko bam ba ëpp du def ko bi nga xam ne ci lay gën a mën a téye lu bari ba mu fees. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon ñu topp ak a bàyyi xel ci vidéo bi ñu leen indi doon tey muy Serigne Sam Mbaye mu doon wax ci muurum koor ndaka lañ ko war a defee ak sarte ak ban waxtu lañ ko war a génne ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ak kontaan trop ci topp gi ngeen ñuy topp ak di ñuy suivre ak di partage suñuy vidéo ak di ko like ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax bu fekkee ne gën nga seen bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche notification bi dina waral bépp vidéo bu ñu dool nga daal di koy am ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen ñuy topp